tajul arifin ya for kendusi di barham narman gakui udon tingat sire barham ay tajul arifin ya for kendusi di barham narman gakui udon tingat sire barham ay chakawir du baca khaybo mom lañ rangal bay delo nga li silat ci lawala sire bara amay simala juro bañ hubbe khaybu dal la feñ mbole ruuy dal da sabala sire bara amay bañ siya toxal le ndam dak kefer bay ay sir betali borom ngur gu mag gefal Sidi Baram may bisam kandax mo mbon mo fa feñon basa basay muña muña muñ waj yaran ci sa ko kay Sidi Baram may Ababakar Siddiq kay melni nak Ansar Mustafa ku do pour de ko ñu am Sidi Baram may jarama kayna ko animbara do mo hatala baye siya bi xamle hel mo batti sire ba ma ismu la azamak lako doxlo bobo sire por orlo sire dal bi do ma sire ba ma medina ngay teru jol makka tan tan sa len ñu do de ko sama asim sire ba ma gor norul islam bi ya campagne bay bay rewi jaar fora su bay lay noy nay sri baramay gor norul islam bi ya campagne bay bay rewi jaar fora su bay lay noy nay sri baramay miri na ngay teru jol makka tan ray salel ñu ñu de ko sama hasim bay yes sri baramay alayka salam nañ delu ben yu param pass dural dul bay da bi do mas sire ba amay sayyid tijan anta barama ibnu abdallah bay ni fetal nga ñay wu reuy doon wu sire ba amay alal param ba di kay dem ga bu len de xeto bay yon islam ili manja sayyid ba amay botop top jël nam yalta Barang busen ma banya fam len kawé demu len fa sidi bara amay ku man taw wax balen ma du wax balen ko yedde ngene rere rere fodé hal ku wéddi non bara amma buru la ké wul ko fot rek moy tolena perta ñaar ya li ngeen yow bala feñ dem fa bara amma sékhu sékhu ñas bañas sangan gak seke salai kamu rende bene keman ramai be salai bide letter ba boyo ne ko barhama ne ko juma jeng don ligel parena sire bala amay sala inul imam lay mung nan ko parel ne o de bay duma jile ya koy dalo Sidi Baramay sankuran ñu ci yow la wolu baye siam koy dalol yeetu ci sama law la la Sidi Baramay param bari ko letter ba yone ko hesa nan ko juma je sa di ser ray Sidi Baramay esa lay dajela wa kamburen mung nan teru len ko billahi qurbu zaman dana nyotay sidi bara amma esal nan teru len talan yaru len mayle ko teggi ni tawar bara may bara man alay omar kan faral gaaw ni dem kambure ndox sori na fi sidi bara amma alay omar nan ko beureu beureu sori wut ñes ñes neuf kilo mel la budi sa tude da nga tere sidi bara amay alay omar kero dakar wona se pora mi solle sans pare dem sidi